bismillahi nu wéyal liggéey bi. bokk na ca xadis bi muslim xandi cib téeréem te abu hurayrata radiallahu anhuma soloo ko ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon gaaw leen njëkkanteeg def lu baax ak jëm ci jëf yu baax yi balaa fitna yu rëy yu lëndëm këriis ba mel ne daggiitu lëndëmu guddi di ñëw. fitna yoo xam ne nit ki dana xëye ngëmam gonte kéefër weddi, wala mu gonte ngëmam xëye kéefër te la koy waral day jaay diineem jënd marsandiisu àdduna rek. loolu de xanaa moom àgg nañu ca bu wér ku xool gis ko. loolu de xanaa moom àgg nañu ca bu wér ku xool gis ko. bokk na ca xadis bu gudd boo xam ne wax na ci ne wallaahi ragaluma ci yéen ak ñàkk waaye kay li ma ragal ci yéen mooy àddina yaatu ci yéen na mu yaatoo woon ca ñi leen jiitu woon, bu ko defee ngeen ci xëpplante ak a giiroo na ko ña leen jiitu daan defe. bu boobaa nag àddina alag leen na mu alage woon ñooñee. ca beneen nettali mu ne ca bu boobaa àddina soxlaal leen walif seen boroom ak àllaaxira na mu soxlaale woon ñooñee. loolu de giseef na ko gannaawam mu leer naññi. loolu de giseef na ko gannaawam mu leer naññi. bokk na ci xadis ci xare yi amoon ci yenn xëccu àddina yi amoon ci banu Abbas ak yu mel noonu ak banu Umayya ginnaaw bi ak yenn xare yi nga xam ne ci gannaaw saxaaba yi la amoon yi nga xam ne yëpp daanaka àddina ko lal ak xëccu àddina ak daraja ak ni ñàkkee xilaafatul islaam bi ni ko mujj dem ba ñàkk yëpp loolu ko waral. bokk na ci xadis bi Buxaari yu ak Muslim radiyallahu anhuma xandi ci seen saxiix yi jële ko ci Usaamatu bnu Zayd radiyallahu anhuma mu ne rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na woon sama ginnaaw bàyyiwuma fi fitna ju gën a rëy ci góor ñi fitna jigéen ñi. loolu it feeñ na ñaata nit la seen diine yàqu baa ñu soppiku jóge ci melow mbaax akuk sàmm ak dëddu te jigéen rekk waral ko. barik njaalo gi ak mooy gi li ëpp mi ngi jóge ci jigéen ñi rek. baneen nettali bu Muslim mu jële ko ci Abu Saïd mu ne nee na woon àddina dafa na tax te neex te yàlla dafay jële ñi fi newoon wutal leen fi ngir bëgg rek di xool ba xam yéen nu ngeen di jëfe ak a doxe. dama ne ragal leen yàlla te ragal jigéen, maanaam moytu leen. bokk na ci xadis Muslim bi mu jëlee ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon bi ñu may yónni digganteem ak bis penc dafa jege ba mel ne ñaari baaraam yi daldi tàppe baaraamu day ba ak bu digg ba. bokk na ci xadis Buxaari yu bi mu jëlee ci Muaawiyatu radiyallahu anhu mu ne bi mu jëlee ci Muaawiyatu radiyallahu anhu mu ne déggoon naa rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam doon wax naan bokk na ci màndarga yi bis penc xam-xam néew ak réer feeñ fes njaaloo feeñ te fes jigéen ñi bari góor ñi néew wala mat juróom fukki jigéen genn góor rek di taxawee seeni mbir. bokk na ci bi Buxaari yu xandi jële ko ci Abdullahi ibnu Amr ibn al-As radiyallahu anhu mu ne déggoon naa rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam di wax naan sunu boroom bu leen joxee xam-xam du ko nangoo ci yéen benn, waaye day faatu waram xam-xam yi ñu yóbbaale seen xam-xam. bu ko defee ñu réer rekk des fi ñu leen di laaj ci diine ñuy ubbee maanaa tontoo ci seeni gis-gis, bu ko defee ñu sànk ba noppi di sànke. bokk na ci xadiis Abu Hurayra bi mu jëlee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne nit ñi dana masa àgg ci jamono yu woraate yoo xam ne kay fen lañuy dëggal di weddi ka dëggu ak a wax dëgg, di wóolu koy wor di jàppe ku wóor ab workat.
waaja yore kàddu mbooloo ma di wax ci seen tur ak ci seen mbir di doon ku ñàkk solo ku tekkee di. bokk na ci nee na bu àddina di bëgg a tukki riba day feeñ lool bari lool. ma ne loolu de xanaa feeñ na léegi banque yeeg jëflante yu bari riba rek la. bokk na ca nee na woon jamono gi ñëw joo xam ne nit ki dootu xoolati foo amam di bawoo du faale du lijjanti ba xam fa mu koy amee dagan na wala xaram na. jamono ji itam de xanaa àgg nañu ca. jamono jooji itam de xanaa àgg nañu ca. bokk na ca xadis bi ne bokk na ci xadis bi ne al islam ci tumaranke ci ak tumaranke la tàmmulee woon ci tumaranke lay dellu waaye bu ca delloo ña ca téye ak la muy tumaranke ñu ànd ak tumaranke ga ñooñee ak texe bu rëy ñeel na leen. baneen nettali mu ne ñooña ñooy defar ak baaxal bu nit ñi yàqoo. bokk na ci almasihu ad dajjal ajaarana allahu min sharrihi wa fitnatihi bi rahmatihi wa fadlihi. nee na almasihu ad dajjal waaju xonq lay doon ku am yaram te kawaram rankaloo bëtub ndijooram pat mu dese bëtub càmmooy ñu bind ca diggante ñaari bëtam ya kafara muy kaafiru maanaam ab yéefara ngi ku weddi yàlla ngi. ci penku lay génne fa ñuy wax xuraasaan lu mat juróom-ñaar fukki junni ci yahudi asbahaani topp ko sol xeeti mantu yi ñuy wax tayalisaan mooy benn ba te day yore sawara ak àjjanaam waaye lay niru sawara mooy àjjana ca dëgg-dëgg lay niru àjjana di sawara sax loola mooy ñaari dex lay doon benn ba mel ne ndox mu weex tàll set wicc te fekk mooy sawara sax beneen ba mel ne sawara suy jër-jëri te fekk mooy àjjana ja ndox mu sedd guyu la. bu ko defee muy yàq rek ci wetu ndijoor ak bu càmmooy 40 fan la fiy am yoo xam ne am na ci bis boo xam ne day yàgge ne am at ak bu yàgge ne aw weer ak bu yàgge ne ayu bés ya ca des mel ne bis yi rek. ñu laaj ko ne ko ndax bis yi yàgge ne am at julli juróomi benn bis lañu koy defal mu doy mu ne déedéet waaye da ngeen ko koy nattaleel. nee na muy ware àddina gaawaay ba day mel ne taw boobu yi ngelaw jiital muy ñëw yàlla it da koy may ak njeyal nga xam ne dana ñëw ci aw nit woo leen ca la mu nekk ñu wuyu ko mu ñaanal leen mu daldi taw fa saasa seen suuf naat sax gàncax mu dem ca ñeneen woo leen ñu lànk mu wan leen ginnaaw rek ñu daldi nekk ci bekkoor bu metti ba amatuñu dara. dana romb bërëb bu ràpp ni ki xeeti sën ne ko génneel koom mi nekk ci sa biir koom ma daldi génn fa saasa topp ko. dana woo aw waxambaane jël jaasi rey ko xaaj ko ñaari gaal daldi koy woo mu daldi jug belli di ree jug wuti ko di ko wuyu mu nekk ci melokaanam woo wii ak yàqam googi ba ni sayyidna Isa almasih ruuxullah sallallahu taala alayhi wa sallam wa ahyaana ala al iman al kamil wal islam al ihsan kadalik wa amatana alayha bi ahsani qitaabin bi jaahihi amin ba ni muy ñëwaate moom sayyidna Isa teg yaari tenxam ci ñaari laafi malaaka mu sëggalee boppam muy toq ndox bu ko yëkkatee muy rotal yu mel ne dogeetu wurus mu wàcc fa soorol bu weex ci ñaari wàlli penkuy dimas amee xet gu neex goo xam ne yéefa bu mu xeeñ mu daal di dee te fu bëtam tege rek xetam googee àgg fa mu topp almasiixu dajjal ba ni mu koy jotee ca buntub Ludd rey ko. bokk na ca dikkuk almahdiyu mi nga xam ne Muhammad ibnu Abdillah lay tudd di sa tub soxna Fatima radiyallahu anha dina fekk suuf sépp fees akuk tooñ ak jeng mu dindi ko feesal ko akuk maandute taw yi bari lool suuf si naat lool jur gi bari lool xeet wi yokk lool jamono ji neexin woo jamono neexin woowu mësula neex jamono neexin wu mu mësula neex jamono neexin wu mu mësula neex
almasiixu dajjal daal di génne di ko bëgg a sonal moo ñemu xàndal ba ni sayidna Isa di wàcc rey ko ni nu ko leerale woon. almasiixu dajjal nag du mën a dugg Màkka ak Madina ndax ay malaaka fay nekk di ko tere ni ko xadis waxe ku mokkal fukki aaya ci suuratul kahfi rawatina saar wépp ak di ko jàng dina mucc ci fitnay almasiixu dajjal. bokk na ca suuf yi yëngu bari jamono ji gàtt muy xat lool bu mel ni da nga jàpp ne bis yi tollut nam daan toll addi tollut nam daan toll moo tax mu ne bokk na ca suuf yi yëngu bari jamono ji gàtt fitna yi bari ray gi bari lool ba nit sax di rey nit te du xam lu tax mu ray ko ka mu ray itam du xam lu waral ray ga ma ne lii itam de feeñ na lool xoolal guerre mondiale bu njëkk ak bu ñaareel ba. bokk na ci nee na naan sàngara bari jigéen ñi way bari bokk na ci nee na bu jigéen juri ab sangam am ñu ko firee ne mooy bu lislaam yaatoo futuxaat yi bari ñu ubbi réew yu bari def ko réewu lislaam jàpp cay jaam bu jigéen bu ca sangam jaam bu jigéen bu ca sangam amal doom jaam bu jigéen bu ca sangam amal doom kon jur na sangam ndax doom ja góor la te moom góoreegul te loolu amoon na lool ca jamonoy umawiyuun yi ak abbasiyuun yi ak bu ñu demee bañ a daan def tànki neen daan sàmmi gàtt daan rafle mujj bari le bay gudd laan tey tabax. bokk na ca génn gu yaajuuja ak maajuuja ñi nga xam ni aw xeet lañu bu doy waar fa leen Dul Qarnayni sakkoon day mujj dañ ñu génn di yàq gu rëy ci suuf si ak ci nit ñi ba ni leen yàlla di mujj xalage. bokk na ca dem ba kenn ku gëm yàlla di wax allah du fi deseti. foofu la li nu doon handi yam taqabbalallahu minna bi ahsani qabulin wa akbari barakatin wa ashmari nafin wa intifaain amin يا ربنا صل صلاة لم يرى نظيرها ومثلها ليست ترى من القلائق على من فضلا على جميعهم من فضلا مع سلام لا يرى ولم يرى من الورى على الذي قد شيرا نورا لهم محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. mi ngi àgg moom def gi kàddu ci bisub alxames ci fukki fan ak yett ci rajab ci weeru rajab ci atum junneeg ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar bam tasin tolloog ñaar fan ak juróom ci weeru fabraayir ci atum ñaari junneeg ñaar fukk ak benn 2020 ci Touba Madiyana al-Mahrusa. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim.